أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله واستعنا بالله وتوكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد لاقوا كل مرارة حراء ليصل دين الله إلى كل بقعة وأرواه. شهدوا نزول الوحي بل كانوا له نعم الحماة من البغيض الملحد. رضي الله عنهم وعن من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam, waaye di leen ndokkeel itam ci bés bu tedd bi yàlla jagleel ñu ci waxtu wu tedd wi. ñaan yàlla njëriñu lislaam ak njëriñu am waxtu yu mel nii, barab yu mel nii, yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ ciy màng goo xamante ni duñu bokk ci ñuy rëccu suba yawmal qiyaam. suñu bayaan ba le passé waxtaanoon nañ ci ngëneelu aljuma ak ngëneel yi rëy yi ci nga xamante ne Yonent bi wax nañu ne suñu boroom subhanahu wa taala làkkoon na ko ci. ñoo ngi ñaan yàlla ñuy teewlu loolu tout le temps, yàlla nañ ko yàlla may. Islam dafa nekk université boo xamante ne dafay jàngal nit ki di ko yar ci ay point yu fasantikoo. daanaka dana jafe lool nga gis benn point boo xamante ni moo xam lu jëm ci diine la, moo xam lu jëm ci dund ak société, fekk l'islam développé wu ci ba pare. ala ayati xaal li ñu gëm ci alquran mooy li yàlla wax ne ma farratna fil kitaabi min shay. man yàlla amul dara loo xamante ne fàtte naa ko, te yàlla du fàtte, waaye amul dara lu ma bàyyi lu ma indiwul ci alquran. li des nag mooy borom xam-xam yi génne ko wala ñu réere ko. tey dañoo bëgg a jël benn point ci yi nga xamante ne dafay dugg ci école bi ñuy tuddee école yu ihsaan, mooy tazkiyatu nafsi. islam diine bi ñetti maratib la, ñetti maraaxil mooy li ñuy tuddee islam. loolu lépp luy pratique daf ciy dugg mooy islam. iman lépp loo xamante ne dafay dugg ci pas-pas, ci gëm-gëm, daf koy jàngale. loolu tamit école la ci biir. waaye dafa am ihsaan, mooy jëf bi nga daan jëf ak pas-pas bi nga am, nooy fexee ba mu sell ñeel yàlla subhanahu wa taala. loolu la ñuy tuddee ihsaan. daf cee am nag ay feebar yoo xamante ne islam ca njël daf kaa traité pour musal ci doomu aadama, ndax dafa bokk ci yi nga xamante ne dafay faat ay jëf, dafay yàq jëfu doomu aadama. di nga gis nit sonn lool ci jaamu yàlla ak ci jegeñ loo yàlla ci yu baax, waaye feebar bi mën na ko tardeel ba loolu yëpp bu demee day fekk mu naax saa. yàlla nañ ci yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadiisu Nasaa'i boo xam ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Yonent bi dafay wax feebar bi, mu ne feebar bi mënta ànd ak ngëm yàlla, maanaam nit ki mënta am feebar bi ba pare am ngëm yàlla. kon feebar la bu garaaw boo xam ne jullit bi dafa war a xeex ba mucc si. feebar boobu mooy kiñaan, iñaane nit ki lu mu am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yajtamiaani fi qalbi abdin al imaanu wal xasad. Yonent bi mu ne mënta daje ci xolu jaam gëm yàlla ak iñaan mooy nit ki am na benn mbaax nga koy yéene mbaax boobu noonu daj, nga yéene mbaax boobu noonu daj. bokkut ak mu am mbaax nga bëgg am mbaax boobu noonu, bokkul. donte ne nag loolu ci boppam islam alquran daf kaa sib. alquran daf kaa sib parce que yàlla sax mu ngi wax naan bu leen bëgg li nga xamante ne moom laa jox nit ñi, yéen bëgg leen leneen parce que man yàlla am naa lu ne. koo xamante ne am na lu ne, bul gis nit ki am dara ba nga ñee ko ngir loolu ba koy bëgg, waaye bëggal ngëneel li nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala moo ko yor mu jox la ci te du jeex. waaye iñaan boobu noonu Yonent bi mu ne mënta nekk ci xol ba pare xol boobu noonu am ngëm yàlla. ndax ki iñaan bu ñuy xool jikko yi, maanaam li gën a nduróog ñàkk a teggin ci kanamu yàlla mooy iñaan. mooy yàlla subhanahu wa taala
ci xam-xamam ci xarañteefam mu dogal dara ci nit nga jàkkaarloog moom ne yàlla diw de yeyowut lii loolu mooy iñaan yàlla lii nga def da ngaa juum diw warul woon am loolu nag ñàkk teggin dëgg la ci yàlla subhanahu wa taala moo tax xol bu mu nekk iman di leer yàlla du jël xol boobu noonu di ci def leer yàlla na ci yàlla musal yenent bi sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ba tey ci xadiisu abu daawuda abu hurayra ba tey mu soloowaat ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne iyaakum wal xasad fa inna al xasada yakulu al xasanaati kama takulu naaru al xataba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi leen di moytuloo kiñaan maa ngi leen di moytuloo ngeen di iñaane nit dafa nekk nag ay feebar yoo xam ne nit ki bu fekkee ne deful autocritique toog bu baax diagnostiqué boppam day foog ne dalu ko waaye ñi ci mucc bëriwut ñu mucc ci kiñaan bëriwut xeex ak sa nafsu dëgg mooy tax nga mucc si loolu parce que kujjee gi moo bëri ci domaine boo mënti dem domaine u xam-xam domaine u business la domaine u diggante ay soxna la foo dem yëpp dafa am kujjee gu fa nekk ku nekk rek yaa ngi jéem a raw sa moroom te fii ak yaa ngi bëgg a raw sa moroom bëgg bi fan nit ki da nga war a def li nga war a def rek waaye fii ak yow yaa ngi am bëgg man naay raw rek boo gisee ku la raw boo moytuwul da nga koy iñaane moo tax nit ki bokk na ci ni nga koy xeexee mooy que ne man damay def tawakkul li ñuy tuddee tawakkul mooy yow nga def li nga war a def li la yàlla def loo dalaa jaamuloo jaamul daf laa liggéeyloo liggéeyal daf laa jànguloo jàngal mais résultat bi yow moom defal ni sa yoon nekku ci yàlla moo ko yor bu defee nga bokk ci ñi raw fa lillahi alhamdu wal minna bu defee nga bokk ci ñi tardé itam xamal ne du tardé ndax yàlla du inna allaha la yudiyu ajra al muhsinin yàlla moo ne man du ma sànq jëfu ñiy rafetal kon boo rafetalee même bu fekkee ne yàlla tànnu la ci ñu raw daa fekk ne moo gën ci yow bu boobaa sa xel dana dal sa xol dana dal waaye fii ak nit ki moo ngi am li ñu tuddee alxirs mooy xër ci dara boo moytuwul boo ko amul keneen am ko rek mën nga kaa iñaane yàlla na ci yàlla musal yenent bi mu ne moytu leen ki ñaan dafay lekk ay jëf maanaam daf koy yàq mu ne comme ni nga xamee ne noonu la safara di lakkee cunkóor mooy karaw fas wala karaw dara ni ko safara di lekkee mu ne ki ñaan noonu lay lekkee jëf yàlla na ci yàlla musal yàlla di def benn laaj boo xamante ne moom la ñu tuddee sual istinkaar yi dafa nekk di mel ni kuy xas wala di yedd ñi nga xamante ne dañ koy def mu ne am yaxsuduna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli mu ne yéen da ngeen di iñaane nit ñi ci man yàlla li ma leen jox ci sama ngëneel kon li muy firi mooy liñ ciy déggee mooy mbir mi ngëneelu yàlla subhanahu wa taala yàlla waxaan nañu ne dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim ngeneelu yàlla moom moo koy jox ku ko neex léegi nag ki neex yàlla nga taxaw ne yàlla waroo ko woon jox moom la ñu wax ne ñàkk teggin la bu bon yàlla nañ ci yàlla musal kon jullit bi ni mu war a mel ak mbokkam jullit mooy xadis bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu ne kenn ci yéen du gëm lu dul mu bëggal moroomam li mu bëggal boppam ñëwaat na ba tey ci xadis boo xamante ni Buxaari ak Muslim yëpp solo nañ ko Anas ibn Malik radiyallahu anhu moo ñu ko nettali yenent bi mu ne laa tabaagadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi ixwaana mu ne yéen jullit ñi laa tabaagadu bu leen merante ci seen biir di am ay meroo ci seen biir bu leen ko def wala taxaasadu bu leen iñaanante ku nekk ci yéen bu gisee moroomam am lu baax na ko wax tabarakallahu fiik yal na la yàlla barkeel wala barakallahu fiik wala loo ko mënti ñaanal ci barke nga ñaanal ko waaye bu ko musa iñaane mu ne tamit bu leen suufu wante bu leen ginnaawante te bu leen dogoo wante waaye na ngeen nekk ay mbokk ci yàlla mooy ku nekk ci yéen rek bëggal boppam la mu bëggal moroomam Seydina Ali karamallahu wajhahu wax na mu ne ñetti bàkkaar a ngi nii bàkkaat yuy dagg nit ki ci yoonu jëm ci yàlla la maanaam li muy firi mooy bu fekkoon ne misaal yàlla dafa maanaam yiwu yàlla bi ngay wër dafa nekk ci 20e étage saa yoo defee yiw da ngay traverser benn étage mu ne ñetti yi dina la fa teree egg ndax saa yu amee ci yow loo jëf ci lu baax mu màbbal ko ñu ne ko yan la mu ne bi ci jiitu mooy alkibru mooy réy réylu mu ne ndax moom mooy feebar bi nga xam ne moom màbb iblis ñëpp xam nañ ne jaamu yàlla la woon boo xamante ne li mu jaamu ci yàlla ëpp na ay junni at malaaka la waaye teewut yàlla xëcc na ko boole kaak malaaka yi am na sax ñuy wax ne jiite woon na malaaka yi ala kullin
jaamu yàlla la woon bu doon jaamu yàlla ci façon jaamu yàlla bu ne waaye lenn rek moo tax yàlla dégradé ko mooy dafa rëy ci kanamu benn mbindeef mooy liñ doon wax rek moom dafa jël xelam ne kii maa ko gën parce que fàtte na ne yàlla mooy gënale te kii la gënale ki iñaan tamit noonu la dafay fàtte ne yàlla mooy gënale te jox na kii ngëneel li waaye moom muy def ay calculam pourquoi mu am ko te man aw ma ko te man def naa nangam waaye loolu du maye lii maye yàlla la subhanahu wa taala moo tax mu ne Seydina Ali mu ne bokk na ci bàkkaat yi nga xamante ne day màbb nit ci lu mu kawee woon ci maqaama yépp mu ne rëy ci la bokk réylu yàlla na ci yàlla musal te itam mooy première bàkkaat boo xamante ne mooy nañ ko yàlla ci asamaan ndax ñi fa nekk ñooñu duñu mooy yàlla mooy malaaka yi laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun waaye mu ne deuxième bi moom mooy li ñuy tuddee alxirs mooy bëgge nit ki bëgge mu ne bëgge boobu noonu moom moo génnee suñu maam aadama aljanna parce que yàlla daf ko ne woon dugal aljanna bul fa def nangam ak nangam iblis ñëw ne ko lii boo ko lekkee da ngay dund ba faw bëgge boobu noonu moo ko ci yóbbee waaye Seydina Ali mu ne ñetteel bi nag moom la ñuy tuddee kiñaan mu ne iñaan boobu noonu moom moo topp Qaabil ba mu rey frère am Haabil kon mën nga ne doomu aadama yi première bàkkaat bi ñu mooyee yàlla ci kaw suuf itam mooy kiñaan yàlla nañ ci yàlla musal waxtu bi jot na imaam ñëw na du ñàkk ci beneeni bés ñu ñëw ci histoire Haabil ak Qaabil boobu noonu ñu jàngee ci naka la ñu war a moytoo kiñaan waaye bu juumee bu nit ki sàgganee ba mu dal ko itam nan lay def ba faju ci loolu yàlla nañ yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq jaahi rasulillah alhamdu awwalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh